A'udzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokki julliti mbokki taalibe yi duñ topp ci suñu chaîne yëpp ñoo leen di siyaar bu baax di leen tuubal itam bu baax ci kàddu yi. Doon nag lenn rek loo xamante ne lu ñu seetlu la ci jamono yi ci réew mi surtout ci ñaari bés yi muy lenn ci suñu mbokk yi nga xamante ne mooy journaliste yi ak ñi nga xam ne mooy ñu yëngu ci buzz am na réew mi daa am lenn loo xam ne dafay jox loo xam ne daanaka amul woon suñuy aada wala xamee ñu ko woon miinuñu ko woon muy mbirum réseaux sociaux yi te ñu bari dugg ci te itam daanaka ñu bari dugg ci métier bi journalisme nangam te itam dugg ñu ci dugg itam ñoom defuñu ci ak jànguñu ko dañoo xëy rek jox ci yor seen téléphone di ko def ñu ci des itam dañoo dem ba am buzz ci lenn rek di ko def loolu nag daa waral ay conséquences yu bari yu mu andi ci réew mi mooy tuumaali gor wax ay information yoo xam ne daanaka amoo ci lu la leer yooyu yëpp daa tàmbalee am ci réew mi te ak réew kat loolu bu commencé am ñu leer ne duñ jóg ci jafe-jafe ndax gor goo xamante ne xamoo ko dara ci jaamu yàlla ak liggéey Serigne Touba ak lu baax sëñ bi boo déggee ci moom information boo xam ne safaana wallaahi war ngaa mën a def lu mu bon ay gëstu ba xam ndax loolu dëgg la wala lu dëgg wala nu mu demee wala nu mu demee ndax adduna nekkul loo yëg rek da nga koy waxe loolu am jariñu dara ndax yàkkamti dugal information moo waral dëkk bi jamono ji lu xew lu ne nga ciy dégg waaye loolu itam li nga waral mooy suñu njiit yi rek laay delluwaat ndax itam nit boo ko jàppee yaakaar naa xanaa am na droit balaa ngaa publier balaa ngaa joxe ay di wax ci moom dara wala nangam sëñ bi ay enquête am na enquête yoo xam ne sëñ bi warut a egg ci presse bu nekkee dëgg la te itam dëgg sax dëgg am na enquête yoo xam ne warut a mën a gaaw mu egg ci presse bi nag ñu war a xoolaat seen bopp bu baax ci lu ñuy def gor kenn du ko tuumaal nit ki looy wax dalaa war a wóor ba mu wóor la loo xam ne mu ngi ci enquête loo xam ne jeexagul sëñ bi nga ciy wax yoo xam ne sëñ dara wóor la nit ki looy wax war ngaa xool ne bu doon yow la wala mu doon sa kenn say mbokk mu doonoon sa waajur bu góor wala mu doon sa waajur bu jigéen wala mu doon yow ñu la koy wax maa war na cee xoolaat te nit bu nekkee ci dëkk lu mu bon mu amee ñaari ñu ko bëgg balaa ngaa joxe benn information war nga ko xoolaat surtout ci jëmee koo xamante ne maanaam ci ay pas-pas lay wax ndax nit ki dina wax waaye du moom ay pas-pasu doomu aadama la ñu waxee kon nag war nañ xoolaat yooyu bu baax a baax dëkk bi ñu xam ne lu baax moo ko mën a defar dëkk bi dëkk Serigne Touba la dëkk Alaaji Malick la dëkku mag ñu baax na kon nag lu baax lañ fi war di wax suñu revue de presse yi itam xamuñu ay revue de presse la ñuy def xamuñu revue lu bon parce que lu bon la ñuy jiital di wax ay nit violé nit def na ni waaye doo mës a dégg ñu ne élève bi am na bac nangam wala kii créé na tool bi wala kii def na lii wala kii def na lii waaye kii biiral na kii nangam moo tax dëkk bi ay biiralkat kese ngeen di am ngeen dégg ma ci kàddu kese parce que loolu ngeen jël def ko ci bopp gone yi sexe revue de presse yoo xam ne sexe rek sëy am na leneen lu xew ci dëkk bi loolu ngeen a mën a wax lu am important loo xam ne wóor nañu waaye loo xam ne lu leen wóorul rek ngeen di wax ngeen bàyyi li ngeen di wax ngeen koy gëstu bu baax a baax doog ci wax xamuñu dëgg la xamuñu te dëgg waaye nit waroo mën a jékki-jékki rek tuumaal gor nii di ko wax ci dëkk bi te yow amoo ci lu looy leer yow ku la woon ne la ndax yaa ko fekkee mënoo lii rek amoo vidéo amoo image amoo dara nga bëgg a ñëw taxaw ne loolu dëgg la c'est bi nit ki booy wax dara sëñ bi da nga koy gëstuwaat te ni ngeen def ñu xëyaat ñu ne loolu dëgg ngeen ne waa xamoon nañ ko nangam xool leen yàlla ci li ngeen di def ngeen xam ne alal bi di ngeen ciy fayeeku vie yi ngeen ci am xaalis bi na leen lew bu leen alal dikkal ngeen di wax nangam nit ki nag boo fenalee nit ba am ci alal boo ko dundalee sa njaboot ay njaboot yoo xam ne dañuy wër di fen rek nga yem parce que yëpp fen nga leen dundalee fal nañu delluwaat ci yar yi te xam ne góor kenn ko tuumaan loolu daal moo doon kàddu yi maa ngi tuub bu baax lépp loo xam ne jubat na ñi nga xam ne tàngum xol la rek jéggalu kilifa yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah barke maam Cheikh